sunu meeru bopp bi Mamadou Diop li mu wax ni am na yu jiitu lu wér la. papaam keroog bi mu yeeslu ci man mooy ñetteelu fanu Cheikh al Khalifa ci bàmmeel. te it taxul ma toog ci waawoon dama doon dox soxla ca bëccëg ba jëm këram ma ñëw ba ci kër gu ñoo wax compagnie ca Gambetta ma fekk fa voiture bu rafet lool maa ngi jóge ca dëj ba may tooñ borom kër ga ni ko waaw kii kañ la fi ñëw mu ni ma bu bees la musu fi ñëw de ma ni ko jox ma ko mu yëkkati ko jox ma ni ko ndax bi muy indi dafa paan ak man ci àll bi te ki ma doxal soxla nag kenn du dugg ci luy paan ndax moom. ñu jëm nag kër papa yi du Jóob mii ngir waxtaan ak moom ci mbiri Sëriñ Babacar Si. ma dem jëli Alaaji al yàgg jaañ ni wut kër ga mu réer nu ba benn xale ni waaw fu ngeen di jëm ñu wax ko mu ne xam naa kër ga ma ni ko dugal ci kanam oto bi mu dugg nu dem ba ca kër ga góor ga ni ma man de dama jaaxle wax dëgg yàlla dama jaaxle ma ni ko lu tax mu ni ma biig dama tëdd ba guddi ñu ni ma Sëriñ Babacar Si moo laa seet waaw nee na ma génn fekk ko mi ngi war fasu naaru góor bu weex tal ba ni ko mbaa sonnuloo ci yoon wi mu ni ma dama réer di waaw ba xale bale moo ma indi mu ni ma kon nag agsil ci biir maa ngi ci biir mu ni ma dama takk nag gàllaji cosaan mu ni ma moom laa feese del may ma nga taxaw ci ëtt bi ma summi ko yépp teg ko ci suuf tàllal la loxo nga ñaanal ma dem ma soog koy solaat waaw pour wax la ni ñëpp njaboot lañu tabarkalla li nu xam mënuñu ko wax waaw